ma dara yàlla na ko yàlla saxal te tawfiq yëpp suñu borom saxal ñaan googu moo gën ci man leneen lu ma doon jox kon nun loolu rek lañ séentu ci moom noo ngi ñaan yàlla guddal fanam lool te may ko wér lool ci daraje Sëriñ Tuubaa te naa ni am ci lislaam yëpp mu mottali ko ci gën ngaa rafetee ne anam di ko ñaanal magam ji nga xamante ni mooy sunu kilifa ñun ñëpp di Cheikh Sidil Muxtaar suñu borom defal ko gudd fan defal ko wér di sant doomam ji fi teew Serigne Xaadim di sama wële réew yàgg di sama xaritu benn bakkan sama kilifa gi fi nekk nga xamante ni mooy mag tey ci kër Serigne Modou Adjara di Serigne Fallou di sunu Serigne di sunu lépp di kilifa bu baax di kilifa bu woyof yàlla na ko yàlla yàggal fi sunu kanam te defal ko gudd fan defal ko wér bañ mboolem yéen am ci lislaam yëpp ñu mot ko te jàgg ci gannaawam nun ñëpp li ko tàmbalee sëñ jiiri ak waa kër sëñ Modou Adjara gépp ak yeneen ñaari sëñ Fallou yi bokkal sëñ Modou Adjara sëriñ Abdou Latifum sëñ Mourtada noo ngi koy sant di gërëm day sama xarit di sama wëllëre boo xam ne fu ma nekk rek fekk na ma te loolu nag ak mbaaxam rek la nit mën na ko ëppi at de waaye gën ko yombut de yàlla na yàlla guddal fanam te may ko wér ak mbokk yi fi teew yépp sëñ Babacar Mbaye tudd na leen kenn ku ci nekk nam ko sante bu ma sañoon cant ga dana kawe loolu Alioune Badara kii sëñ Pape Fall mii nag nga xamante ni moom mbub mi ma koy njëkk a sante mooy mbub mi nga xamante ni day saa mbokkum jullit di saa mbokkum taalib ndax bis bi fi mu tàmbalee ba fi mu yem fan yii yëpp noppalul conseillé jël fu mu war a dem fu ne dem na fa ku mu demit daf lay wax ni la sëñ bi day wutul ndimbal sàkku ko ci kenn wutut lenn waaye bis ba day bis boo xamante ni ku fa teew da nga dolli ko ci sa digganteeg sa borom te dolli ko ci sa digganteeg sa borom moom laa leen yéene moo tax ma jëfi dikk waaye amul ceeb bu muy wut amul dëwlin bu muy wut amul leneen lu muy sàkku njariñ dong mu laa leen bëggal mi ngi nii toog looloo jiitu ci lépp maa ngi koy sant di ko gërëm ba Alioune Badara Cissé mii bi mu ko waxee bis bi dafa dal di jël téléphone am woo ma ne ko yow sëñ bi am nga yitte lool di yow bis buñ la yëgal bu la neexee sax man ngaa bañ a dikk mu ne ma li ma dégg ci yow kat mënumaa laa ñàkk bañ a woote balaa bis baa jot danaa fa dikk démb la ñëw ci kër ga yàgg na fa lool indi fa ay teraanga yàlla ko yàlla taxaw Ousmane Ndiaye mii moom itamit noonu ndax kenn ku ci nekk xëy na lañ ma jàppee ci ñoom la ndax jamono ji dafa naqaree waxe ndax man seen tuuma njariñ ci kenn ku dul yàlla seen tuuma lorit ci kenn ku dul yàlla moo ma mën a jariñ moo ma mën a lor waaye nit ki la ngeen séq ca yàlla lal ko loolu mën nga caa wax ak moom Ousmane Ndiaye mii mooy sous-préfet bu ndindi tey ba muttu fa mooy suñ commune rurale ci daara ji ma sanc foofu ci Manarul Huda dëkk ba di Touba Mbarasaan kenn ku ci nekk dafa lay wax ni man de bi ma la gisee sëriñ bi dama laa soppal sa bopp ngir yàlla kenn ku ci nekk lu mu yëg ni lii bëgg naa ko mu nettal siquma ak ñoom am siquma ak ñoom lenn xëy na yàlla ji ñuy jéem a gëstu ak di xenc lu baax dafa nekk ci ñoom te li may wax taalib saa bokki taalib yii kat lu ngeen may askanaleeg lépp man doonuma ci dara man jaamu bi yàlla dong laa tey ndongo su tuuti te doye weesuma foofu as njaam dong laa tey ndongo su tuuti te doye di te xeebu nag ba dem dayo kon wóllëre yépp sant nañ leen te gërëm leen bu baax maa ngi koy seere njaboot bi sëñ Fapal njiitu réew mi nga xamante ni moo la teg fi nga ne yàlla na ko yàlla kàttanal te jubal am xelam te jubal ay xalaatam te jubal ay jëfam te jëmale ko ci li nga xamante ni mooy jariñ nit ñi ci seenu paj ci seenu dundin ci seenu njàng ak ci yoon yi ñuy jaar ba mën a àgg fañ bëgg àgg ba jokkalante bi lépp mën a rafet yàlla na ko ci yàlla kàttanal te defal ko ci tawfeex di sant bokk yi fi teew yépp nag ni ko sëñ Babacar Mbaye limee rek sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp tey siyaare ñëpp tey baalu àq ñëpp maa ngi yeesal sama tuub ci yàlla sunu borom képp koo xamante ni amee naa la àq maa ngi la koy jéggulu maa ngi jéggal ñëpp it nag topp ma kenn dara luy néew ak bari yàlla mi nga xamante ni moo mën a jubal mbir yàlla na yàlla jubal sunu mbir nun ñëpp saa bokki taalibe yi nga xam ne nag yàlla daf maa boole ñoom natt ma ne ci seen kanam
duma wax ni maa leen gënal seen jëm ak seen alal ak seen njaboot déedéet damay wax ne yàlla moo leen gënal seen jëm ak seen alal ak seen njaboot sant naa leen te gërëm leen ndax kat kenn ku ci ne man day la ma daan yëg lépp di ko liir ci téere yu mag ñu baax ñi di ko yër ci aw doxin wu rafet lépp gis naa ko ci ñoom maa ngi koy dund ak ñoom it ndax nit ki ngay àndal di ko natt ci yu bari te la nga koy natt mu wóor na ne ni kii lii lu dëggu fi moom la lu wér fi moom la da nga ko xam ndax ku ne yaa ngi doon jog man te ñoom ñëpp de ñi ci ëpp tey ñu war noonu lef lañ ci xam-xamu adduna koo ci jox réew mi mën na koo yore te koo ci gis doo ko xam ci moom loolee nag képp koo xamante ni kenn nit ànd naa ak yow ngir sëñ Touba loo ca man war nga ko jéem ba loolu sëriñ Abdou Lahad di wax ni sëñ Touba day lañ koy dimbalee ëllëg nee na bu ñu yëkkati gaa yu baax yi ba agsi ci aw turam ay ñooñom ñooy jóg di def la ñooño doon def di def la ñooño doon def bañ ni ana ki nga xamante ni buñ tuddee aw turam ak léegi ñooñom doom ngay jóg te moom jógagut ana kooku ko moom nee na nag loola ku ko ca bëgg a dimbali da ngay def lu jub di wax lu jub di def lu sell kon nag yàlla leen ci yàlla saxal te saxal na ci ñun ñëpp sant nañ leen bu baax dayob sant ndax nit day boo nekkee ci dëgg te foo toll sa wax du xëy na la ñuy séentu mu neex du neexe noona te ñoom ñëpp ñu ngi takku taxaw ci jëf di wax yàlla gënal leen seen jëmm gënal leen seen alal xooluñu ku leen di tàgg ragaluñ ku leen di ŋàññi ne ca loola yàlla nañ ci suñu borom moo ko saxal waaye loolu dong mooy yoon wi nañ am fulla ju doy ni day ku ñu mënta indi ci dëgg bu mu yóbbu ci caaxaan ak ku mu mën a doon nag ku mu mën a doon ci kaw suuf buñ ragal kenn ku dul yàlla buñ yaakaar kenn ku dul yàlla buñ wóolu kenn ku dul yàlla yàlla moo nu mën a jariñ yàlla moo nu mën a lor loolu mooy dëgg kon ñun ñëpp nañ ci maase sax nañu rafetal di jëmale ci ñëpp nag lu ñu jéem ci lu baax buñ ca gis suñu bopp loo mën di jëf lu mu baax boo gisee sa bopp rek yàq na bul xeeb kenn boo romboon ci mbedd mi kay def la gën a ñaaw bu ca am soxla yow daal seetal la yàlla bëgg nga ne ndax xamoo fooy mujj xamoo moom fu muy mujj ndax kii nga jàpp ni kat da nga koy xeeb ndax naan dafa ne ci safaan xamoo ndax yow lu baax li dañ ci génn moom mu soobu ko tuddutu ci jóg xamoo fooy mujj te it nag ci jaam ñi ma wax leen am na ñooñ yàlla topp leen dara de am na ñooñ yàlla topp leen dara ca ñoom xam nañ ko am na ñooñ yàlla topp leen dara te xamuñu ko kon jullit bi moom li ko war la yàlla santaane na ca nekk te maandu te rafetal ci ñëpp te yàlla rek a tax yàlla mi nga xam ne dara tëw ko maa ngi ñaan képp ku fi teew yàlla jéggal la jéggal ku sax jàkk dajale noonu ngërëmam loo xamante ni meram duutu ca topp mukk noo ngi sant ñi nga xamante ni mooy ñi sëñ Baye Fari doon lim ndax kàddu yi bu ñu ko mënee gis mën koo dégg loolu am na lu ko waral mooy jumtukaayu xarala yi kon ñoo ngi sant waa RTS ci turu nag soxna maam Penda Sarr ndax ba bis bu jubee tey waxtu wu ne lu mu ci mën ci taxawaay rek def na ko ndax daanañ def seen taxawaay ba mu mat waaye ren jii nii ñu ko doxale jëmmam la ak soxna Ndey Fall ñu àndal ñëw teew noo ngi leen di sant di leen gërëm ak mboolem ñi ngeen àndal ndax bis boobu ba tey noo ko ànd di sant waa Touba Média ak site yi nga xamante ni yëpp ñu ngi koy tasaare ndax tasaare genn kàddu dëgg genn kàddu njub ab jullit jot ca jëfe ko keneen roy ko ca keneen roy ko ca ba keroog adduna yi tukki loola njariñ mu dul jeex la te daje bii nu daje nag daje wuñ benn daje bu gën daje bii nu daje muy fàttalante yàlla dollente ci yàlla kenn ku ci nekk xam ni dundi gu lu gàtt la te ci la ëllëg war a yéwee te ëllëg yi mu wut fenn te yonent bi dafa daan wax ni jaam bi ni mu dunde ni lay dee te ni mu dee ni lay dekkee kon nag mel wuñ bëggul dee fekku ni ca nañ ca jóg te dee du dikk mukk ci lu dul ak mbetteel yàlla nu yàlla bokk defal gudd fan lool bu ànd ak ku wér lool te ànd xéwal yu yaatu kenn ku fi teew ku ne daal sa aajo yi bopp gannaaw yàlla yaa ma ko gën a xam maa ngi ñaan nag yàlla mi mën a faj aajo mu faj aajo yëpp te teggi jàngoro yëpp te teggi tiiseeg métti yëpp nu àggale ci koor bi ci alhamdulillahi rabbil alamina te nawet bi suñu borom barkeel ko dolli jàmm ci réew mi ak ci réew yi ñu wër yëpp
ci mbaaxam ci yërmandeem ci tawfeexam te musal nu ci ndog yi musal nu ci pakk yi musal nu ci musiba ak bala yëpp Serigne Saliou moom yi nga xamante ni yàlla dogal na ma nga nelawe ca siinit ñu war koo indi képp ku yëg ni mi ngi ñëw ñu gàttana ju ko aéroport gunge ko yóbbu ko Touba la war ca dëj ba it noonu la war waaye de man de maa ngi labiré sans bopp képp koo xamante ni mën nga caa def dara na nga ko ca def ndax ñu jub tawfeex la man de loolu man xam naa ko waaw loolu day man xam naa ko kenn ku ci nekk na ca lu mu ca man na ko ca def te yàlla rek tax kon nag sëriñ Abdou jërëjëf sant nañ baax sëñ Fallou jërëjëf suñu xol sedd na guy sëñ Ab sëñ Aliou sëñ Aliou soxna yeeg di góor ñeeg jigéen ñeeg mag ñeeg ndaw ñeeg ñëpp sant nañ leen te noo ngi ñaan ñu fekke ko nag at yu bari lool te mu ànd ak wér mucc ak tawfeex ak sutura jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh وسلما يا ربي على الختام الانبياء والمرسلين لسيا امامنا المعزمين وصل يا ذا النعمة على رسول رحمة مغلاق باب النعمة سبب كل نزم وسلما يا mbokki julli di mbokki taalibe mbokki seetaankat yi lii la leen groupe Maoul Hayaat communication jëlale woon ci bésu sant suñu borom subhanahu wa taala ci édition 2013 fii si ci Ndakaaru di leen jox dig daje insha allah assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh منيل عربي ذاك سبيل التلب تبيب آل السقم سل على باب الهدى ناي المدى مول الندى ليس ندى ما الردى باب العلا والكرم وسلما على الأمين ذاك المكين والمتين ذاك المجير والقمين بذا سنا واحترم ذاك الوعيد والمجيد وهو المبر والأيد من باستقامة يقود إلى الجنان منام سل وسلم يا قدير على سراجك المنير وهو البصير والنذير بالنقم والنعم ذاك رسول راعتي وذاك رب راعتي وذاك ذو فساعتي ذاك رسول المنعم سل وسلم سرمدا يا من كفاني كمدا على البهيج أمدا وليكن بنامه لجميل النزائر وباطني بتائري يا مايا كبائر بجاي واللمم يا من لدي أملي أني على مسمري سل بكل كمل مع جميع الأمم وسلمن يا بديع على المتاع والمتيع ذاك المصفى الصفي حبيبك المفقم سل على مبجلي يا من أمان خجلي وعندك موجلي وعنده